wane bëgg dem ak xolam bu set ak njaboot dëkk bi yëpp it nag di ñaanal rakkam yi lii moo dem bu déwénee yàlla nañu mën ko waaye ñu mu ñaan nit ñi fi teew kenn ku nekk bu déwénee ni nga toll bu déwénee yàlla yàlla toll na ko ëpp. amiin ñoo ngi ñëw ci waaye mën a bàyyi koo ñëw ci bés bi ci bés bii fekk si Sëriñ Basiru mii ñoo ngi ñaan mu déwénee saa borom may rek kattan ñoo ko waaw wax ju gàtt ci gàtt bi fekk nit ñu ko mën a ñàkk a wax wala ñu mën a wax ndax Sëriñ Amdu Ofooru mooy ki nga xamante ne ci gàttal xam nañu ko ne waaye moom ci gàttal digganteem ak dëkk bii ñu neexee ne nag li mu nekkoon ak mag yi ak ni Baye Ndiaga nekkoon ak mag yi laa bëgg a wax tuuti rek du bari ndax Baye Ndiaga bi ñu nekkee fii ndax tey li mu am tey la mu daj tey li mu am tey li mu daj li Baye Ndiaga daj fii laa bëgg ñu xam ñun ñi bokk si naan yii ñi fi ne feete mag mag Baye Mbengue mi mu ngi dégg li may wax mboolem mag mu nekkoon tuul ba si Abdou Xabar ñëwut Baye Ndiaga daal ak dox tànkam bu fekk di sa kër ci la si yaa di waxtaan ak yow ak téléphone mboolem mag tuul bu mu daj danga xëy su ma limee du fi xëj noonu lay def boo dogalee sëriñ bi ñëw fii te jiit loolu sëriñ Ndiaga Diouf moom ku fi ñëw bay ko ci moom salafaatoo mu ngay dal bu ko si mën a am dalalee ndax dalal na ko fi ba mu ko dalee sant ko la ma ko sant ko si am la suñu saa Fall moom aussi ñag moom ak tuum ñu ante ba ma noppi mën naa ko dog nag benn par benn waaye di saa xal ba ñu wàccee suñu Abdoulaye Fall lan ñoom suñu Modou Mamoun ñoom lu ko sëriñ Modou Mamoun sant ci kër gi moom sëriñ Ndiaga du ko magi tuum ci dawukaay yëpp kon dafa yàgg li ñu sant suñu maam nag donc fi yàlla indee yoon bu wéy nga xëy noonu dina koo xam nag da caa aw ndax boobee lépp loo xëy dafa xewoon ci wàllu lislaam Baye Ndiaga lay moo magi tuul yëpp magi tuul yëpp a baax nag waaye loolu si rek da am léegi foofu mu am lu ñu naan jaaral ci diw rek ndax ñu ne ñu gis nag ak lu mu rëy rëy nag lu mu am dinaa yàlla ak diw bu ko defee Serigne Ndiaga ma dem ci mag ñi def ko na mu waree ci gàttal ba lépp loo yàlla dogalee mu jógee ba léegi am egg njaboot gi des boobu def bii sew nañu ñoom ñëpp jàpp nañu bi ndax ku mu jàpp ci tuubaatul bii mu sax a demee si Abdou Xaboor te may saxat na def ci fan yëpp kon kooku su demee dina am jeexit na si mag yi waaye ba nga xamee loolu am nañ ni dema dem ba yàlla dogal li mu fi bàyyi toog tànkam ya jaar fa ñu ko jaarale woon ma jaarale fa doom bi doom yi mel ne yéen mi sëñ Abdou Xabar bu doon jën fu njabootam ne tey taxaw na jëm joojee sëriñ Mamour ñëw bi nga xamee ne ñëw na dajeeg sëriñ Moussa Diouf ay jamono ci tuuti juddukaay bii ngeen di wax li ñu ko waxee sëriñ Moussa sax jëkku koo wax xam nga ku ko jëkk a wax Moussa ndaxte mu ngi dund Moussa ndaxte Diouf Ibrahima Ngili Ibrahima Guèye ñi ñëw ànd fekk ñu wàññi naan nañu ko man si ñoom dafa woon bàyyi nekk ay birig yooyee ñuy naan ma ñoo ko jëlee ñoo ko indi fii ci maa ngi ji ñu birig bu mag sëriñ bi bañ dikkee wax sëriñ Moussa bi ne ko juddukaay bii dañu ko bëgg a yeesal wax ba yeggal sëriñ Moussa ne leen waaw ndax dem nañ ci suñu maam moom ñu ne ko déedéet mu ne yéen kat kon loolu du ma ci mën a àddu ndax mbir soo koy sëñ ka nga xam ne kii maam moo fi julee moo leen mi ndigal ak sëñ bi wala moo la mën ka fa li te yam juloo moo ko wax tey jowaa amoon ak fii kon kat da ngeen dem ci suñu maam ñu ne ko kon kat duñ la fi bàyyi nan am ci suñu maam a nii bi ñu dikkee wax ba eggal suñu maam ne leen lii de ànd naa ceeg yéen yàgg naa ko bëgg doon ànd naa ceeg yéen wax ba eggal waaye nag ñu ne mu ne lépp lu ngeen ciy wax maa ngeen di ko ci jëf wax na ko sëñ Moussa Diouf mii moom lay jiital suñu maam ngi nii ma jënd ñu wax ba eggal mu ne ba ñu ko defee ñu toog dégg bi ci gàttal ñu daje fii ci penc mii waa penc maa ngi booba sax ñii daje amagut ñu ne waa dégg bi waxtaanee ñu ne ñun kat waaye ndax def soo ko xamee doo ko amee
da ngay xam la nga am lan la ndax suñu saa xam nga naa leen fii taalibe séeréer moo ci gën a jafe moo tax sëñ Jagaay ñi ma am sëñ Bay Diouf séeréer saa ngi nii noo ngi jël tur ñu baax a baax waaye nag am séeréer ak borom ma baaxoo fa jëb bi si yow maa fay bi mën naa bëri xam-xam waaye nag daal bu séeréer moo yomb moo yomb naa xam-xam yaa ngi bëri nag bu baax yi mag bu baax rek a fi ne ko te dañuy Ibrahima kuy ñooñu fii la bàyyi woon dégg bi dem sëñ ci sa alba di léegi di jàng bàyyi loolu ay doom waaw waaye dafa def Sëñ Tuubaa nag dafa am ak wet bu mu feet boo xam ne dafa def Sëñ Tuubaa rek moo fay leen yëgu ndax damay wax ne wax na ko fii léegi ma ne gars yi de baasin dañu koy wetti waaye man de ku bindoon ne Cheikh Fekkaay ma rey la soo ma ko joxee ma obligé la waaye xam naa ne su fekkoon te kon ku jàng diggante baqari ak mi lay jëlati julli ci géej gi kon jëlekaay bari kii waaye baasin koo wetti géej gaa ngi nii gaal gaa ngi nii dugal bi ci biir géej nga wàcc la sa benn julli waaw foofu ku weddi xam nga xam ne ak yàlla essayé loolu ko xam waaw foofu kon may gi nga xëy Sëñ Tuubaa ak Maam Seex Faal da koy defal nit loolu dafa de bàyyi njàng mu fonkoon ay dëkkandoom lool da loo xamoon mu jàppee ko noonu jàpp bu wér jàpp waa dëkk jàpp bu wér bu nga xamante ñëpp waaw ñëpp xam nañu ne suñu jege lii kat moom seen amaat ko defar dafa ko wér ñëpp fekk si côté oowul kenn waaye suñu maam li ko fii suñu ngi daanee ne sëñ Bass ma wax ci gémmiñam ci noppam di dox ma jàll fekk nopp ma ko jël sax waaye moom la ci noppam waaye si wax ma ne ko am mu ne ma kii dafa suñu maam ko santal ko ci moo di ñëpp dëkk waaw jërëjëf loolu ëppoon naa bañ a wax jàngalaat na ndaw ñi fàttaliwaat mag ñi kon jërëjëf jàngal nga ndaw ñi waaye fàttali nga mag ñi itam kon loolu ëppoon naa bañ a wax jërëjëf yow it yàlla na nga fi yàgg lool loolu nga xam ne moom la sëriñ Bass wax yëbbante la ko ci sëriñ bi loolu day ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu daayira soppay Xaadimu Rasuul xam nañ ci dara xam nañu ne sëñ maam mii fi mu teg sëriñ Basiiru kawe na lool barki de mooy njaay bi ñu ko fekkee Poroxaan def ñuy teral ba sëriñ bi de sëñ Bass ñuy def may nan daw ñibbi kon loolu day wane na rek nit ki boo ko fonkee maanaam boo bëggee xam nit ki ni ñu ko fonkee xoolal ni ñu koy terale keroog lu mu ko defal xeeb na ko waaye li gën a yéeme sëriñ Bass daf maa wax ne man de lii jomb na ma ne ko bés ñaar rek la am ñaar rek a fi nekk leble wala fay bu dee leble ki lay lebal daf lay wóolu di la lebal kon sëriñ maam bu dee da lay lebal bu la wóoluwuloon bu la lebal bu fekkee daf lay fay itam lim lay fay yaa ko ko lebal kon ñaari jëf yii benn la ci bu mu ci doon ab cër la bu dee sëriñ bi da koy lebal doo lebal ko wóoluwul kon sëriñ bi daa wóolu sëriñ Basiiru di ko lebal bu dee bor la bu dee itam sëriñ bi day fay sëñ Bass bii maanaam nit ki doo ko fay lu mu la lebalu sànq rek ñu ngi koy waxtaane ci biir kon loolu lay seere sa wax yooyu muy loo xam ne diggante sëriñ Basiiru ak sëñ Maam Mor mii ñu ne dañu koy xoole diggante Maam Njaga Juuf ak sëñ Abdou Xafoor diggante ba rek lañ koy xoole kon li ci des li sëñ bi yóbbante woon sëñ Adama Sarr mii yóbbante àq la muy ndigal loo xam ne sëriñ bi danoon na ko àggaleel ay waxam kon sëñ Adama ñu ngi jégalu bu baax ci dog bi waaye itam lépp itam jotaay bi moo bindoo noonu ndax kii da ci am cër mën cee wax lu ñu xamul waaw waaw loolu sëñ bi lii de maanaam dafay seede li ñu doon wax léegi waa daayira bi nga xam ne moo bàyyi ko Rémao jàppal sëriñ bi ziar li ñu dajale woon tudde ko àddee
dañuy wax ne nit ki boo moomee ginaar da ngay moomaale picc yi ak nen yi kon boo moomee Serigne Bassirou mii leneen lu mu yor dañ koy moomaale kon dafa wax ni addi ji nga xamante ni dongo yi dañu koo dajaloon tudde ko ab ziyaar muy addiya mu ne jël na lépp jébbalaat loo ko bismillah jërëjëf loolu sëriñ bi yow yaa ko moom waaw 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 sëñ Amine dafa wax ni ñu may ko sëñ Adama yëkkati kàddu yi su ko defee bu ñu jëmee addiya yi boole jotaay bi mën a yëkkate bu sëriñ bi ñaan bismillah الحمد لله مجيب الخبر من خصنا فرا بليلة القدر ما سمى لسهنها في دهري أتاخرت خيرا من ألف سهر ثم صلاة وسلام أبدا على الذي خير البرايا بدا محمد والآل وصحبه الكرام ما سفر داعي المرام هذا وإن يا مسوس تاري من الكريم كل ما أوتاري يا ربنا بفضل ليلتي فاستر مهار وخلتي يا ربنا بفضل اليوم أصلح أموري وأمور قوما يا ربنا بفضل في كل ما يمرني وللغداء سلما يا ربنا بيمنها الجنان أمن وتاهل الجنان يا ربنا بجاهها نورين حبل ولي المد في دارين واسلك بنا نهج النجاة وفلا واسلك ربنا لسهل والسلام وأهدنا سعادة تدوم والفضل يا من منك هيدوم وسليا خير صلاة وسلام على الذي من دوره دار السلام محمد باب الهدى نافر دار نائل مدى جلد جل سردا وآل وصحبه ومن لكدها مع أبد الفوز الأسم من دعا نبيك الفاتح ما قد وفق المتبع الماهز المتقى سيدنا خير الورى محمد عليه من كرب طول الأبد أستسلات وسلام بهما نهونا في الخيام نهما سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله يا من من الناس ما حسمت خير الورى وصنوا أتمت وحبل جملة ما تختار لو لديك إنك المختار صل بتسليم على عين نعيم وسيد الكونين باسطين ورجوسة عابدة لله مع كتابه ورسول الله. السلام عليكم بوكي جلدي بوكي طالبي نيجي لين دي نيو ñu ngi leen di siyaara ñu ngi balu àq tey jéggulu ci kàddu yi jëm kaw dama toog ak sama kilifa waaye la sama faal waxan ca wax loolu rekk ma ci wax loo dañuy waxtaan juróomi faratalam xam fi ngay waxee xam li ngay waxal xam li ngay wax
mën a wax ñu wax loola wax loo ma nag moo ma ci dugal xaw ma ñi may waxal xaw ma fi may waxee xaw ma li may wax mënu maa wax waaye dañ maa wax moom muy sëñ Maam Mor maa ngi leen di nuyu ci kàllaamaam ak kàddoom ak ndigalam moom nag day jàpp damay jàpp ni wala mu jàpp ni su ma nee noo ngi nuyu sëñ Maam Mor li ko tàmbalee ci moom mi ba ci sëñ Tuubaa mooma ndax sëñ Mbàkke moo dina deni li ci kaas bi su dee dëgg li ci capteur bu dee nax ci lañ ko xellee sëñ Maam Mor Mbàkke suñu dox foon sëñ Mudu moom ak borom gaawaan sëñ Mudu si bokk ak sëñ Tuubaa bokk ak moom sëñ Maam Mor Mbàkke soxna Fatou Mbàkke sëñ Xaas Mbàkke sëñ Afe borom gaawaan rakke borom gaawaan moom génnuñu sëñ Tuubaa fenn moo ko rakkam yi tëdd yi cër bii ngeen ko jox sëñ Tuubaa ngeen ko jox Rasulullah ngeen ko joxe te di yelloo na ko ndax li Cheikh Fall wax ni am na tule ci kilifa doon ñu ci moom Cheikh Fall day ko am ndey ak bàyyi jubuñu am nga am nattu ku am ab sëriñ te jubut am nga am nattu bu loolu doyee te doo xàcc te boo xàccee ñu laaj la lu tax te ak gor du xàcc ndax suñ ko laajee lu tax mu weer ko te su gor gisu ko weer kon kon am nga nattu ñeenti soxna ñett yi jub ba mel ni mel kenn ki dëgg ba mel ni xalaat lu ki lànk seytaane man la ci lu mu def nga bàcc ay doom màgg nga bëgg doomam gën ñi ci des yàlla lànk sarafal nee nattu la moom doonu ci moom doo dem ci benn jotaay ne sëñ Maam Mor suñu am njaboot suñu bëx foolu ñu jóg dem doo ko dégg moo sa sëriñ nga ne waaw ñu ne yow gën nga fee baax duñu weeraate duñu xuloo duñu xëccoo duñu xeex duñu yàqu der duñu def lu ñu sib duñu def lu araam duñu fay tooñ waxuma la di tooñ te mbokkum àdduna bépp la ñu te kenn dàqu leen a jaamu yàlla kenn ëpp leen moyen bu leen neexee ñu fo ndax fawukaay yëpp yëpp nañ ko àdduna moom ko fi wér am daraja di solu si bi si xay yor dara ci sa poos man dara di yëngal dara mooy kaay yàlla yëpp lay wuti waaye Cheikh Fall nee na boo séenee lu leen indil bàkkaar nga dawa ko ni ngay daree jaan mbaa boo séenee gay na daw doo bàkkaar yàlla na ngeen gudd fan yàlla na ngeen yàgg ci wér li jaam ñi yaakaar ci yéen yàlla bu mu tas jaam ñi li ñu yaakaar ci yéen it yàlla bu mu tas lii sëñ fay di wax bay jooy sëñ Muudu Maam bi mu ñëwee ci réew mi te borom gaawaan indi ko fi te borom gaawaan sañ ci dëkk bi ci seen Cheikh Rafal Cheikh Rafal moo sañ ci Tuubaatul sëñ ci gaawaan borom gaawaan ñëw jël gaawaan mu bàyyi langar pays dem la sañ ci langar dën mu ñoq li ñëw Tuubaatul sañ ci ko sëñ gaawaan topp ko Mboore boo na dëkk bi 4 kilomètres ba fii cum Ndorong maa ngi ne ko dalaa yàpp mu ni déedéet daa am lu muy xëj maa sëñ Tuubaa danoo ànd ba lu ñëwagul àdduna dem ci àjjana ji yof Daaru Salaam muy joowaanoo ma ne ko kii baax na ci réew ma mu ni buntu leen lu neexal ko ni ko boo demee coono bu toll ni gees bi la dal nan yóbbaale bu ñu ko yóbbaale dañ ko def champion lu waaye day day daraja xool borom gaawaan di nga mën a sukk jébbalu ndax du sa morom bu dee judd bu rafet moo la ko gënlee bu dee alal la moo la ko ëppale bu dee civilisé moo la ko de ëppale bu dee taar la moo la ko ëppale si gaal mos ta fóotlu kenn bu ci fóotlu moom kenn du la ko wax maa daa fuutal suñ gaawaan kenn ñu ko wax ci jamono maa boo ko waxee ñu ko xam ñii la déedéet waaw semaine lay sol ak complet ku ma laal nga summi ko jox la sol lu yaat surtout ko juróom fukki bitel libee ak ñaar nga ne ko daa gaaw a sàlli mu ne xanaa bu fendee dañu laa bañ mu ne kurut sardoom bi sa sàmba maa la gën mag ku ma bañ nag maa xul borom gaawaan a ngoog mu sañ ci dëkk bi tiital forcé ko 4 kilomètres jënd taaxam kaw mi dàq tubaab bi
booba góor góor numéro 12 la yor 11 la yor téléphone borom gaawaan 12 fii ba Mali moo fi am numéro téléphone ci dugub ñuul kooku moo boole fort ak riis ak dignité Cherif sëñ gaawaan a ngoog. Cherif Fall la fi jaay ni ko jiitu nga ma ci suuf si ak ndox mi waaye jiitu naa la ci jiw yi. daal di may seen Ibrahima Fall daal di may seen Moussa Fall kër moom borom gaawaan bi mu amee weer ak fukki fan sëñ Moussa Fall ñu ne ko doomi Cheikh Fall di nga yëngu nangu gaawaan këram ñëw Touba pour jiitu ko fi jël doomam loolu mooy lan fekk sëñ gaawaan génn na gaawaan jëm si njaarim dab Cheikh Fall mu jóge gébb mu yéegloo ko Cheikh Fall yi sumi dàll yi fukk ci kër suñu oto yi mu ne ko taxal ci bañ mu ne sëñu ma ko lii sax damaa béy ci sëñ ka tëtt ndigal waaye jaaruwut may ngay toog ci kaw may toog ci suuf may toog ci kaw sëñ gaawaan fab sëñ Moussa Fall indi kër gi sëñ Mamoor dëkkee sëñ am mooy mango gi kër sëñ Moussa Fall woon borom gaawaan yor ko fi woo sëñ Mbéyku si la bàyyi sëñ njëg ci la ba ci Daaru Salaam jàng moo ko dalal bàcc si boo may ñetti téeméeri taal bi ak fan yàlla ñett mun ko benn sam dëkk te bul boota ci kenn mu dem sañ ci Grand Fall ak Touba Fall sëñ Ndiaga topp loolu ci sëñ Moussa Fall topp loolu ci sëñ Mortane topp loolu ci sëñ Abdoulaye Fall la topp loolu ci sëñ Assane topp loolu ci sëñ Sakkoor ba ci sëñ Moudamita ba ci sëñ Sakkoor kenn gënu ko ci yéen bis bu toll lii ci seen njëriñ ak li mu liggéey ci yàlla seen njëriñ mos si jaar ci kéefër mos si jaar ci ceddo mos si jaar ci li séeréer di def diggante ngoomaar ak mbot ak fiil ak pecc ak yooyu yëpp mos koo def te fii lu ne fekk na ko fi noonu lu ne dënn yi sàcc na fa ba taay yi ñuy bàkk mboq ya génnee ne waaw kenn ku ne la nga mën nga def ñu sampaay xëy jigéen bu déwén Moussa Ndiaga mos si jaar ci loolu moom sëñ Moussa Diouf mbaayam prix la tuubee lan doon jëlee te ba muy tuubee sëñ prix musuma naan musuma toog musuma yàpp métti musuma naan sàngara abraas laa la def fa ma jëm daa faa yëggul keroog ba mu gisee Cheikh Fall la ko ne yàggal naa daal di mag ñi xam ngeen njompi ñu ne ko njompi Kajoor la ne waaye xamuñu ko mu ne mooy feetal ba njompal man Moussa Diouf feetal naa dugg sëñ Ndiaga ak sëñ Mbay Diouf mag ji ñu ànd dem Cheikh Fall xëy nañ fii ànd ak Baye Mbaye ko anam juróom-ñeent fukk ak ñaar ngay wax di dem di dikk di añ di reer ñu ko fi am te jàngu yàlla dañuy raam mbaa mënuñoo jóg am de ñaar bu ñu laangee kii jaamu yàlla kii di mooy yàlla kii mooy yàlla gën a xumb kër waaye bu yàggee ki doon jaamu yàlla moom la ki doon mooy yàlla fuur ga waru jaamu yàlla bokkutul lu dul jaamu yàlla gaa ñi xamuñu lu dul yàlla sëñ maam ak sëñ aam ak seeni rak xamuñu lu dul yàlla mënuñu koo xamit nag ndax dañ leen a pitti pante ci biir yàlla rënk leen ci ba ñu ñor te fuufuñu benn taal bi mën a dox ci àll bi xam bii maam war a ko moom wala aama moom bii wala keneen a moom bii déedéet ñoom jullit yëpp seen i taalibe bi naa fa yëpp la ñu uuf tarixa yëpp la ñu uuf kenn ku ne am na ci wëlëre ak ngor ak xam suñ maama ngoo suñ maama ngoo te andi bi ñu ànd ñoo ko tëgg ci yoon bi parce que kenn xaree gis kii sañ ama dañu réer amul reer doo réerale te doo réer topp ci sa ginnaaw mag mu topp ci kaw nga topp ci suuf bu la yoon na nga dem bu la laajee nga joxe balaa laaj nga jox ko loolu yombut ci yoon wi yombut ci te nag man du ma gonee te tooguma noppiwuma fu ne laa joomu jommi loolu xaw ma ko fi barab xam naa ko dama cani cell waaye ñii rek ma doy nag màggat barki Cheikh Fall foo ma dégg daay maslaa waaw foo ma dégg laa ni damay maslaa sëñ Ndiaga si la mas na ko laaj ngay ne ko sa bàyyi kay interview sëñ Saliou ak sëñ Ibla mu ne mosu caa jaar sëñ du fóor lu mu yor cala ko jëlee mu ñëw woo ma ne ko dama am sëñ du xabóoram xay nga képp yàlla tere ba mu am mbaa moo lee bu fa desal képp moo wuti beneen sëñ fa laa yegg man sama yoon ñëw ci leneen te ba ma ne doo torox yàlla gërëm na la sëñ Gaawaan gërëm la ma gërëm la su ma toroxul doo torox
boobu ba léegi sama tiggali ci leneen ñii rek laa gëm waaw ñu bari def nañ damaa neexul dara neex naa dara damaa daje ku ma jumal ba kenn mënatumaa jumal moo tax ma waxal ca saame dañ ko xur sàngam ku ca jaar doom yi mbaa nga dof musuñu ko def peppam neen jaar ci dina ji wàcc ni ko salaamaaleykum bu jamal seeti ñu dof ako man gumi naa ko dof subi saa yu yéene di ko yi kon dama seeti ñu dof man ñi dof loo nañ ba noppi amatuma ko moom dofu raay kon sëñ maam sëñ Bas sëñ Assane Baye Serigne mboolem jëmatu sëñ Ndiaga Diouf mboolem sëñ Tuubaa sant na leen ba ci sëñ Mountakha moom jamono ak sëñ Cheikh Diop moom Kër Cheikh Fall sant nañ leen ndax kenn ku baax soo ko teralee teral nga ñëpp soo ko teddalee teddal nga ñëpp li ma waxoon ci bee bi koo bëgg mu wekk sa kilifa da ngay wekk kilifaam koo bëgg mu bëgg kilifa sa kilifa da ngay bëgg kilifaam koo teral kilifaam mu teral sa kilifa koo wéddi kilifaam mu wéddi sa kilifa soo ko xasee mu xas sa kilifa kon gars yi doom yi wax nañu xool li ñuy wax te di ko seet maam moom ñun su ma ñëwoon ci kër gi tey ñu ne taal ñu si dafa nga bu suñu maam la suñu am may tànnal ay mbooloom naa ko kii ci la bokk kii bokk ci kër du ma gën gàddal ka xeex ndof la mbaa daa saay-saay danga lay dégg aw loolu nag ba lee witti jëm xombal doole fam na ci jaar ku ñàkk jaar ci kuy raam jaar ci ku ñu yóbbaale jaar ci doole bu ci kenn jaar amoo droit yaa woote jëm ci yàlla yàlla yàggaleen fi njabootu suñu jëg juf gi lii ñu defal sëñ Tuubaa gis na ko borom gaawam gis ko Sarafaas gis ko yàlla na ngeen yàgg si ñaam fii bu baaxul yàlla na ngeen yàgg ndax lii kër lu yàgg dëgg lu yàgg dëgg la ndax kat si ñu daa wax ne ab sëriñ bu fekkee ab taalibe mooy liggéey ci doon mu doonu sëriñ ci ab sëriñ waaw ab sëriñ bu fekkee ne balaa def dara daa tàggu taalibe bi taalibe bi indi ko ci maam def ko ci yóbbu mu yil kenn li ngeen digaloon def lu ngeen tere na bàyyi te bu loolu da ngeen nu ñaanal bu ngeen nu gis lu ñuy tere taalibe bi sëñ maam moom yéen sëñ Ama yu sëñ bëgg fa borom gaawal bu ci kenn dee saay mën a waaw li tax moom laa lay wax man sikk laa xam am waaw biddanti laay def mënumaa julli mënumaa woor dañu naa ma sëñ bi am ngeen sëñ Bas sëñ Cheikh waaw dama kaaj laa def sëñ bi foor laa gëm moom laa wóolu moom laa yaakaar waaye mënumaa julli mënumaa woor mënumaa def leneen sëñ Cheikh Mbacke Darou Rahmane wàcc liggéey ba ko dem daf maa woo ci quartier bi ma ñëw mu ne ma yaar yi yaa bëgg nga def ko ma ne ko yàlla mu ne ma yilimaani jàkka ji ma ne ko mënuma ko sama yilimaani kër mënuma mu ne ma Cheikh de quartier ma ne ko loolu laa gën a tële ku la jox junni mbaa juróomi téeméer kenn su fu gën ne la kër laa bëgg bu la ko may xas la saagal ko bu ma ko def lu xeex ci mbedd mi waaw mu ne ma yilimaani jàkka ji ma ne ko déedéet yilimaani jàkka ji su ma demoon ci jàkka ji julli tisbaar mbaa tàkkusaan maam ñaari rakk jëm ci ñeenti rakk oto droit bi saa buntu kër ñu génne guy kay yi ma yaakaar ci xarit 50 000 day sëlmal sëlmal laay def parce que loolu day ngeen ñu teew lii nag fee la jëm te ki ma ci yaakaar moom laa ci yaakaar te dootal saa yaakaar moo tax mënuma ilma gaa yi ne kamando yi waaw yàlla sàmm leen sëñ Bas Baye Serigne sëñ Assane ak seeni doom ak seeni sët ak doomi sëñ Ndiaga Diouf ak wëlëree dëkkandoo yi yëpp yàlla sëñ Tuubaa dellu leen jàmm mag ña ku leen yee fa àjjana ne penc mi li yëpp xew ni téléfété leen ko seen mbégte dina raw dem ñetti fan àjjana yàlla guddal seen fan lu ci sëñ bi jublu ci bëgg ko jub loolu rek la la ma doon wax lool lu ci manqué sama nit yi ci yëpp baax man leen koo wax waaye jub rek ñu ci bëgg salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëfati jërëjëf wala